aduna otundalay uji nan yow dange jox sa morom naan amul sisaate suñu Afrikaay inshallah Maajoor yow sax balaa may attaqué sa papa lu dox sa diggante ak seet sa yaay. sama papa moo wax man moo seeti kenn. magum jëm. ci sa yaay. waaw an sa papa. mi ngi si biir. wool ñu ko. woo ko. loolu du tëb doom jëmbët te kër ga la. mel ne muucu. wow sa baay wow. xol bee bon moo tax du ñaan waxam. ah waaw Seydou. siyaar naa la. mbaa yéen a ngi ci jàmm. waaw du ngeen egg si. jaru ko fii baax na. ah fii baax na. du ngeen dugg ci biir. baax na fii baax na. xam nga yéen lii laay waxati li nekkoon sama xel boobu ba léegi nag dinaa leen ko wax tey bisub tey bii. loolu lan la yéen ñu soxor ngeen ñu bon ngeen. soxor pour ah kañ. pourquoi. yéen fii bi ma ko Ramatulaay wàccelee ba léegi may taxaw di jaay samay scooter mënuma leen a gis ci ñaan rek nii ah ni mu yombee. Ablaye may ma xaa. yàlla na ko yàlla nangu waa amiin. très bien waaw kay. Ablaye Kane. bët bu rusul toj. bët bu rusul toj de. fëq. Ablaye Kane naka nga mën a jëlee sa jabar muy jongama nga war ko ba àdduna yëpp si seen bët ba mu téppar ndiku dof nga yenu indil ñu ko Ablaye Kane nun boo nu rusatul nga rus sa doom ji maajoor mii. génn ci maajoor. du ma ko ci génne de. du ma ko ci génne te nga ñëw jël sa dof be ah. te nga wax ndànk nag Ramatulaay ngi ci kaw day noppal. kenn du wax ndànk. wax dëgg ñun dañoo sonn. wax dëgg ñun duñu ay mbaam sëf. dëgg wax fu ne lañ ñu dóor. wax dëgg suñu yaram yaa ngi méttee fu ne. lenn laa bëgg Ablaye Kane nga ñëw jël sa jabar yóbbu ko te ñun ñu àndandoo ñun ñett ñu yéeg ci kaw seede nga fasa Ramatulaay ñetti yoon. astafirullah subhanallah dama lay rey de. astafirullah yaa mën a fen. baat boobu bëgg du ma ko dégg ci yow de. bañ a dégg. Ramatulaay su ma koy ba du yéen ñi yee ma koy ba. Seydou da ngaa ñàkk fayda ku ñàkk fayda nga gis nga man su ma moomoon kër ga de tey jonga ma du fa fanaan lu mu guddi di nga ñëw jël sa jabar jigéen nag moom jonga ma du fa fanaan tey dina génn jëmbiti génn tey laa la wax hayya. seet xanaa da ngeen a naan yooyu garab yooyu di def nii yéen li lan la nii. ñu dem. Ablaye Kane ah. Ablaye Kane xam nga lan laa leen di yëgal ku xamul buur saay na ñu ne la buur dee na na buur faatu. il est mort. waaw dama cee toll nag. waaw xam nga lan laa la yëgal sama doom ji néewu ma ko moom bu mu dem ci yaayam ma ko njëkk a tere boppam ndax moom la jigéen tiital mu ne mes na menteng. defante comme jigéen nii. xam nga bi si topp mooy lan ah bu leen ma tooñ te ku leen dul tooñ bu leen ko tooñ. moom dama koo bàyyi ci kër gi. génn ñëw fekk ko mu dem sa kër. toog fa bi ma ñëwee lu ngeen ma wax Maymuna moo ñëw fekk ko muy fay mu jël ko yóbbu ko sa kër yow it nga nangu ko da ngaa yaakaar sama xel mi du xalaat. li nga wax yaa am dëgg. wax na ndax man bañoon naa ko ca début ba. lii am na nag ba pare. waaye dëgg rek laa lay wax kan Diallo Diéry. xale bi sonn na mi ngi souffrir. kaa ñu dem fa nga neexal ko sax xaw a dalal xelam yenn yi jaru ko njaboot ngeen kay dimbali ñu dem. fi ngeen di mujjee mun leen ko woon a njëkke lii dafa jël ngeen di ràjji ak réel waaw dalal yéen ñun mën nañoo waxtaanee lu ne di dafa sonn may leen ma rek da ngeen bëgg ma dem ñu dem waaw sa kër waaw may leen ma mu ñëw kan Diallo Diéry ah kay solo ñu dem yow tamit bàyyi day tëj wiiri lu ngeen bëggoon ma dem waaw dematuma Lalla yaa ngi toog rek ba tey Lalla yow mën ngaa muñ de te nag man xam naa ne nag wax dëgg fa neex yàlla bëgg nga Seydou ndax ñaata at yaa ngi ko toog nga xam ne tey jii boo ci amoon doom bu jigéen am nga goro waaye yow Lalla lu tax yow bi Seydou nee daf lay takk rek woowoo ma wax ma ko yow boo ma ko woon wax ma ko dinaa woo sama nijaay yi ñu wax ak moom ñu def ko lu gaaw a gaaw a gaaw ndax gis nga fi mu toll nii sama yaay moo doon dëggal te sama yaay léegi mag la te yow sama doomu ndey nga yàgg nañu maak yow bi ñu nekkee xale ba tey ñooy ànd te jàmm rek moo dox sama diggante ak yow teraanga rek moo nekk sama diggante ak yow insha allahu rabbi loolu moom bu ma jógee fii nii léegi falaa loolu lépp maa ngi ci waaye yow léegi demoon naa ba wuti sëriñ waaw ba dem ba waxanteeg moom sëriñ bu baax sax ba mu laajoon ma mbubb ma jox ko mbubb mu defaral ma yépp ma jël mbubb ma daal di yónnee ca kër ga man yóbbuwuma ko sax dafa am ko benn xale bu góor bu ma ko jox moo ma ko yóbbul bi ma demee mu jox ko
mais xaw ma nag ndax yére bi man Seydou sol na ko wala solu ko man daal xaw ma daal. ay miin adduna miin de miin na ci yow laal la yow yére boo xam ne danga ko yóbbu ci sëriñ mu def ci gàllaaj naka nga koy mën a yóbbante yow loolu doo ko yóbbu nga jox ko Seydou ci loxoom. comme que gis dara yëngatu xam nga ne Seydou boo moytul may mun a ñeme sëriñ moom la fa fekk. muy mel ni cuuj noonu. du ma ko mën a yóbbu du ma ko mën a yóbbu. daaraam safuma. man daal mi ngi noonu accaparé Seydou lu mu wax loolu la Seydou. mi ngi noonu daal man daal maa di dox ci sëriñ rek. gis nga Seydou dafa am xaritam bu muy àndal xarit baa ko wër ndomba. di dox ay muraadaam am ay jabaram moom nag moom lu Seydou dugg mu yàq. moo ne pay da ñaari jabar laa may mun a tamit yorub xaritam xarit boo xamante ne këram da koo abandonné ñëw nekk fees dell may mun a wër këram dégg nga lu may mun a lan mu laale ku sa may mun a sëy boobu xamul sax lu muy sëy ndax xaritam boobu muy àndal noonu. waaye xaritam boobu dégg naa xel mi neexul. xel mi neexul mooy waxi la. loolu laa dégg. xel mi neex na de dara jotu ko xel mi neexul. dara jotu ko. yow bàyyil ma may mun a moom nga xam ne moom sax ci sëriñ rek lay dox. léppam sëriñ la sëriñ rek a tax Seydou lu may mun a wax la wax lu may mun a waxu ko Seydou kañ la gëj a dem Fuuta xaw ma kañ la gëj a dem Fuuta yàgg na loolu moom bàyyi ko sama loxo. man de Seydou damaa wax ba bëgg a dee. sëriñ daal lay sëy mënuma ci dara Seydou dig na ma fi takk. sama rakk bu jigéen ñëw toog fii ñu toog di xaar Seydou ñaar ñu nga ca jàkka ja ñu koy takk faraat dara gi xëy kenn takkul gisuma Seydou dégguma Seydou. yow de bu la ci dara naqar loolu man maa koy te looloo tax ma jóge ba Fuuta ñëw lijjanti si loolu may mun a moom duma bàyyi mukk moom kese muy daagu ca kër ga. waaye doom dayam dakaa bégal bu koy nàmpal da koy xool moo tax dama laa maîtriser est-ce que xam nga ni dafa yaay na la woo de waaye leen dinaa la ko yëgal xaw ma dangaa def xaw ma dangay def waaye leen di am na Maajo de sama tante récupéré na ko li ca gën a neex léegi moom dafa xew waaw jarul kees récupéré na ko tëjee ko moom ak sama papa atelier boo xam ne bu nganda nag laa la ko de toll na ne fii ba fale defal leen ci ay scooter bu ñuy wàcc xaalis bu bari la ñuy wàccaale namuñu dara yow nag moom toogal gi daf fa bi dina la fay peut-être. ana Maajoor yaay daa mel ne déggoo mu baax de moom ak sama papa sama tante récupéré na leen. récupéré na leen. waaw xam nga sa papa doon naa ko waaj a rey mu rëcc. ñaareel ba mooy Maajoor moomu dem fa sa tante dina xam ne Maajoor du yëfam sama yëf la suba ay police lay àndal bu ma fay ñëw te bu ma fa duggee dina xam ne dugg naa fa. yow nag lenn laa lay xamal pour wax ji gàtt fa ma la riigu fa ba mu saf yor say bët di xool yor say nopp di dégg te lu fa xew nga ñëw wax si ma ko bis bu ma waree ñibbisi dinaa ñibbisi du yaa ngi may dégg bu baax foofu nag laa yem ak yow te duma ko dépassé. waaye yaay yaa ma daan wax doom day toog ci peggu ndayam waaye léegi doom ji bu gisul ndayam nu muy def. waaye looloo fi dañ sa àll jabi looloo fi dañ yàlla suuree na may mun a waaye nag laal la nag yow tamit laal la nag yow tamit xanaa yow laal la doo sonn. maa ngi yow démb la tey soog a ñëw. wallaay dëgg la. teraanga bu nekk sekk nañ ko. dëgg la te sama loxo ci yéen bu ci mës a jóg. alhamdulilah. ndax ànd nañ ba pare te dara duñu tàqal. wallaay dëgg la fàtte woo démb. Seydou takk ma ak Seydou bañ maa takk. wallaay laa yemale. wallaay dëgg la. waaye nag su ma sañoon mu takk ma. waaye yow sama digganteeg yow dara du ko tàqale. bu ndax ni soobee ma yàlla meloon ak yow démb ak bërki démb ba tey loolu mooy continuer. incha allah bu soobee yàlla dina la. maire bi tamit ni ma meloon ak moom bërki démb ak démb moom mooy continuer. du ma tàqaloo ci famille bi kenn. waaye nag lu mu ci mën a doon dama koy bàyyeeg suñu borom rek. Allah ko mojj Allah ko mojj. non lii nag xeeb naa ko 100 000 francs la. waay xeeb naa ko lool. macha allah yow daal nii rek. doo sonn doo taay. am teg ci nii jaaraam. mi ngi noonu. yàlla wat barke. amiin waay amiin jaaraam yàlla wat barke macha allah. kontaan naa xeeb naa ko ñu welti ma nu feewi. yow moom vraiment nii rek nga dëkk ak ñun. xeeb naa ko lool xam nga ne yow incha allah sama càmmiñ boobu sama rakk boobu. di nga daagu si biir kër gi incha allah loolu laay lijjanti maa ngi nii. kër Seydou la. Maajoor góor la jëw jigéen nga papaam am na droit sax teg ko ci wetam waaye du toog ca papaam ndax dinaa ko jëli.
du yaa ngi may dégg loolu nag duma ci debaawaat. du yàgg. waa kii du Mounass. man la de. waa turandoo. turandoo. yow gëj naa laa gis kat nit dina am turandoo ba pare mu toog lu yàgg du la gis. jàng bi la rek. waaw noonu la mbaa yaa ngi góorgóorlu bu baax rek. waaw noonu la. kontaan naa ci yow na dégg naa bi pa am nga moyenne 19 sur 20. loolu baax na noonu la góorgóorlu bu baax a baax yow moom jàngkat nga. dégg nga li mu wax. lu mu wax. nee na Madior de papaam récupéré na ko ba yóbbu ko ci tàntaam jënd leen ay double scooter nag riij leen ci place ñuy liggéey ñu naan déeta waaye mu ne moom day dem kër tàntaam la ma ko wax nag duma ko debaawaat ndax dégg na ko moom. doy na waate. salaamaaleykum. papa. temps yëpp maa ngi woo Amina may jot boîte vocale. te bekk démb woo na ma nee na ma yow yaa ko yóbbu Fuuta. ma ne la moo tax sa papa di yóbbu Fuuta mënuma daal daf maa yóbbu Fuuta ma ne ko nag loolu moom dinaa sol samay dàll ñëw ba si yow waxtaan si ak yow ma laaj la lan moo tax na yóbbu ko Fuuta ak ban droit na si am. kan man ban droit. droit jur ko doon baayam jur ko ci farata yàlla ak sunnaas Muhammad muy benn droit beneen ngir exiler ka ndax nooy kilifaam muy ñaar droit ñett bi mooy di yóbbu ko ngir joxaat ko ak xam ak yelleefam droit tamit nag muy ñeenteelu droit bi ndax jëlale ko ci seen bët yii ndax yéen lu mën ngeen ko. yow aw maag yow wax. seet si wu ma yamal sa place. papa. bu ma yàqal bu ma yàqal. bàyyi dalal bu ma yàqal dalal. waroon na maa bàyyi. mag nga bu ma yàqal. yow nag yaa ngi bëgg a ëppal sama doom man maa ko exilé mu sori la loin de toi yow doo may wax lu may def ak lu mu dul def. papa gis na Amina mais. waaw soo ko andiwul ci biir kër gi dinaa la yóbbu police. dinaa la porter plainte. ndax jabaru jàmbur na yóbbu Fuuta. da ngay xam wala wala ci. yow bi yaay xam kañ nga may Amina te yëguma ko. mayu ma ko.